asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew te bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolam mbokk yi ni topp ak fu man di ne mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret boo xam ne secret bayre la secret bayre bu yéeme lool nag nekkut secret bayre yi bayre bu doy waar la képp koo xam ne nii ñu koy waxee ci kàttanu yàlla defe nga ko nii bala nga koy def wutal kaaraange bu baax a baax a baax a baax te xam ne mu neex la mu naqari la di nga am bayre di nga ko am lool sax kay maanaam lool te jafewut nag bala ñu ciy gën a sori ñu fàttali yow mi soog a ñëw tey topp suñuy vidéo boo abonné gun nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu mboolem vidéo yi ni dugal fii yëpp vidéo yu am solo la te yuñ jarbu la ba mu wér moo tax ñu du ko doog a maye yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet da nga bëgg a def lu listixaar foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dinañ la defal seet gu leer wala listixaar gu leer naññi ci kàttanu yàlla yow mi nga xam ne da nga bëgg a dugg ci groupe whatsapp yi groupe yi disponible daal na fan yi ku ci bëgg a dugg rek boo ñu contacter dinañ la wax sarte yi ne duggale nit ci groupe bi incha allah mbokk yow mi nga xam ne da nga bëgg jëfandikoo secret bi fexeel nga njëkk a bind lu lii saafara tur yàlla bii ñuy wax waddoodu muy yaa waddoodu bind lu ko saafara 12996 moom nga koy bind lu saafara nekkul lu bari am na ñoo xam ne mën nañ kaa bind ci diir bu gàtt gàtt 12996 moom nag ñu ngi ko génnee ci jaamihu boo jëleen jaamihu nga dar bu ko jaamihu maanaam 114 nga multiplier ko par 114 moo lay jox 12996 lii de mbokk yi boo ko defee saafara boo noppee jëmmi saafara si da nga koy xooj nga gas lu mel ne am pax dugal ko ci doonte ñetti fan la ñetti fan yooyu guddi gu jot bu mën a nekk juróom-ñaar rek moo gën bu mën a nekk tamit juróom-ñeent moo gën waaye ñaari yee bu fekkee dafa jafe ci yow def ko ñett guddi gu jot da ngay werdu yaa waddoodu 12996 muy adat bi soo xëyee nga wut miskit ak suukar nga saraxe ko ak tàndarma miskit mu ko tàndarma nga saraxe ko su juróom-ñaari fan yi matee nga jël saafara soosu nga def ci parfum yi mooy bintul aswad kaafoor saxfaraan di ko sangoo bu juróom-ñaari fan yi mat lii de mbokk yi dina maa ngi lay digal nag waxtu woo amee yéene jëfandikoo ko na nga wut kaaraange bu baax a baax a baax yow mi am yéene jëfandikoo ko sart bi lenn rek la mooy nga abonné te partage vidéo yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf